monsieur le maire Badara Ndao li ñu dégg tey suba ci Ahmed Aïdara li mu wax ne ceeb bi dañ ko yokk moom moo génn def revue de presse bi ñu dégg ne ceeb bi dañ ko yokk problème bi mooy am na yokk nañ ko wala yokkuwuñu ko. asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Guédiawaye surtout golf fii ma ne di nuyu auditeur Ya Cinéma TV yëpp. Bon affaire ceeb bi comme niñ ko déggandoo je pense que Ahmed Aïdara il faut que ñu dissocier deux choses. bi nga xam ne day nekk ci téléem di wax bi nga xam ne revue de presse lay def parce que journal yi lay génne li ñu wax journal yi ñoo ne ceeb yokku na man de mon point de vue personnel je pense que ceeb mën na yokk diwlin yokk leneen ak leneen yokk parce que président Ousmane Sonko li mu wax c'est très clair nee na foog ñu am autosuffisance alimentaire te nuñ koy amee mooy ñuy bay lépp suñu biir dëkk tant que amul loolu autosuffisance alimentaire bi du am te wàññi bu ñu bëgg carrément sénégalais yi bëgg a am du am léegi mën na am d'ici 2 ans il faut qu'on leur donne 2 ans ñu mën a liggéey lu ci mënti mam muy santé bi muy dund bi muy leneen ak leneen ñu mën koo calibrer auditer ko xool nuñ koy wàññee mu wàññeeku ci ñëpp mais bu kuy xaar wàññi léegi immédiat wàññi mën naa am mais du nekk wàññi yu conséquent parce que amaguñ suñu autosuffisance alimentaire yu ci bëri dañ koy jëlee di ci bitim réew di ko indi fii. mais loolu bi ngeen di campagne pourquoi waxu leen ko sénégalais. bi ñuy campagne président Ousmane Sonko wax na ko. dañ ne da ngeen ne 2 mois. non 2 mois nit ñi wax lu leen neex rek mais li mu waxaat na ko dafa ne dund gi ala kulli aali dina wàññeeku il faut que nit ñi xam ni dëkk bi pour ñu defar ko ñoom dañoo ñëw fii pour teg les base mooy ñu def de telle sorte que corruption dootul am duñ sàccate xaalis bi ainsi de suite noonu lañ mën a defaree réew mi te buñ ko defee dinañ gis leneen liñ doon jël di ko sàcc dinañ ko mën a subventionner yeneen ak yeneen mais pour dund gi wàññi ko carrément nit ñi gis ci seen bopp foog ñuy bayal suñu bopp li ñuy dundee. loolu autosuffisance alimentaire te loolu ñu ngi koy xaar fii ak 2 ans te Sénégal il faut ñu patient. mais Sénégalais mu ñu patient parce que yéen est-ce que loolu ngeen waxoon Sénégalais yi 2 ans boobu noonu pour ñoom dañuy di toog rek wàññi dund bi vite fait après ñu lijjanti yeneen cas yi. Paris ne s'est pas fait en un seul jour France Paris xëyuñu rek defar ko benn jour mais ku nekk teg nga fi nga war a teg li nga war a def nga def ko ba mu ñëw egg fi mu war a egg lan mooy priorité fi mu ne nii ñi sàcc suñu xaalis nañ ko indiwaat. képp koo xam nga def nga acte de corruption ñu jàpp la tëj la da dëkk bi dinañ dem ba voie corruptive bi dina wàññeeku loolooy bu njëkk bi si topp loolu ba amee bay bi lépp lu ñuy bay muy ceeb muy dugub ainsi de suite ñu xool nañ la ñuy jàppale agriculteur ñu bay ko fii nga xam ne duñ ko dem uti beneen dëkk loolu bu amee dëkk bi dina neex te loolu ñoom ci voie boobu lañ ñu jëmale foog nit ñi tamit ñu defar seen bopp parce que nit ñi lu ñu mënti def bu nit ñi defarul seen bopp dëkk bi du dox dara du dox gis nga BRT bi defar BRT bu mel nii nga gis nit ñi dañuy jaar ci biir BRT bi ak saret ay scooter bus ainsi de suite ñu xam ne fii du voie autorisée ñu fi jaar donc l'humain ñun loolu lañ war a njëkk a xeex suñu première 1 an mooy l'humain sénégalais yi ci ku nekk nga xam ne lii sa dëkk la lii waroo ko def waroo sànni fii poubelle waroo sànni fii saleté ainsi waroo jël gravaay teg ko fii ainsi de suite dañoo war a defar suñuy toogin defar suñu bopp ba pare pour bu ñu bëggee développer lépp mën a neex fii si réew. ba léegi ñu ngi si actualité suñu déggee ci côté góor jigéen ñi. Badara Ndao tey toléré soo ko doon définir dëgg si olof nan nga koy waxee sénégalais yi toléré en fait lii toléré dañ ko Sénégal. mbirum góor jigéen ñi man ni ma ko jàppee concept bi mu waxee maanaam dafa bëgg a wax képp kuy sénégalais fii. képp kii muy yow muy man muy keneen ak keneen di nga dégg sa koñ ñu ne la kii góor jigéen la wala boo ko déggul xam nga kenn koo xam ne dëkk na sa koñ ñu ne la kii góor jigéen am na wala amul képp kuy sénégalais am na loolu buñ ne toléré mooy Sénégal ñi ngi fiy dox nu mu leen neexee di dem duñ fi mais loolu bokkul ak kuñ ci jàpp ak acte de contre nature kuñ ci jàpp muy góor jigéen bu ñu mënti jàpp ngay def ñu xam ne kii lii la doon def lii lañ ko bettee dañ lay tëj. te fi mu ne nii état bi fa la jëm parce que actuellement ñi yor réew mi ils sont pas majoritaires à l'Assemblée nationale foog élection législative am ñu mën a teg seeni projet bu ñu nee dañuy criminaliser góor jigéen ñu mën ko def foofu mais instant bi waa APR ñoo majoritaire mënoo def benn projet de loi il faut ñu dem ci élection législative ñu mën leen a may benn majorité bu conséquente boo xam ne loi bu ñu digge woon seen projet bu ñu digge woon lu ñu bëgg a voter dinañ ko mën a def dinañ ko mën a jàllale je pense que fa lañ jëm nii incha allah. ci côté projet boobu noonu est-ce que mënoo leen état bi mënu woon créer benn projet boo xamante ne comme li dal marchand ambulant yi nii créer maanaam benn marché boo xamante dañ leen di préparer pour yóbbu leen fa mais nii keroog marchand ambulant yi ñu ngi doon def presque ñi ngi leen doon dégager en fait fi ñu nekk ba ñu ngi doon ñoom ñi ngi doon def grève ñi ngi doon def en fait ñi ngi doon def ay petites manifestations quoi te mer nañ tamit génn nañ mer en tant que ambulant yi te ñoom
li leen état bi waxoon ba amaa ñoo toog ñoom gisuñu loolu pour l'instant en fait. marchand ambulant yi man du ma ci sori mais dama lay wax expliquer juste une explication boo demee case ba dañuy ñëw taxaw ba ci tali bi di jaay lal si kaw tali bi defal tour nga dem marché Patte d'Oie nga xool ci kaw tali bi la ñuy jaayee loolu c'est pas normal. loolu ñoom la wala état bi. non ñoom ci boppam marchand ambulant yi mairie ñoo leen di déguerpissement bi du état mairie yi ñoo jël seen responsabilité ku bëgg a defar rek doo nangu ku la mere. l'essentiel boo dindee nit ñi foo leen mënta dindi na nga fa teg benn cadre de vie bu adéquat am na zone yoo xam ne pour jaay la am na zone yoo xam ne du pour jaay te loolu mooy yoon BRT bi ñu defar ñëpp ñu nekk alentour BRT bi foofu du pour jaay du pour ay table ainsi de suite pour piétons yi mën a jàll il faut que sénégalais yi dimbali seen bopp bu ñu bëggee defar gis nga man damay wax toujours ne soxlawuñu ñaari mandat ñetti mandat ñeent nañ def loo xam ne buñ fi jógee. nit ñi dinañ ne lii def ngeen ko fi keneen ku mën a yeggali mais li fi am na loo xam ne muy voie de stationnement yi da ngay xool tali yi premier jour nga ñëw sabo ñëpp jóg 2 jours 3 jours ñu bëgg a tegaat da ngay réprimander sénégalais réprimander nga xam il faut que ñu réprimander ba ñu def ko ñoom ñëpp seen bopp ñu mën a xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo koy defarandoo du man du yow du keneen ak keneen foog ku nekk am cas de conscience ñu mën a tabax réew mi du Ousmane rek du Diomaye rek moo mën a taxaw réew mi ñun ñëpp foog ñu jàppale leen ci liggéey bi en commençant par les maires yi les députés et tous les Sénégalais y compris. projet Mbour bi ñu gis la fois passé gars yi def nañ comprendre doo ñu xaw a leeralal foofu tamit. non la ville de Guédiawaye Ahmed Aïdara monsieur le maire moo invité woon séminaire conseillers yi ak quelques acteurs yoo xam ne pour ay projets yoo xam ne bëgg nañ ko mbëbët fii ci Guédiawaye muy benn complexe sportif boo xam ne dina am ay terrain synthétique dina am piscine ainsi de suite bu ñuy def ci littoral bi parce que littoral bi ñuy wax littoral bi mais je pense que war nañ ci def loo xam ne ñun waa Guédiawaye yëpp ñoo ciy jëriñu wala ñuy jël suuf si di ko sàcc di ko jox ay benn nit ñaari nit dina am tamit benn complexe R+12 boo xam ne tamit suñu mbëbët moo ñu tabax ko ci ancien mairie bi boo xam ne dinañ ko mën a louer loo xam ne dina am indi ay dina indi valeur boo xam ne ci mairie bi dina soxla dootul pour nga fay salaire wala pour nga réaliser yenn yi dootoo soxla dem di uti fenn xaalis loolu dina la ci mën a dimbali je pense que projet yooyu lañ demoon defi Mbour waxtaan ci ba conseil yëpp rafetlu nañ ko am na tamit benn société japonaise boo xam ne ñëw na fa dinañ recruter plus de 80 personnes par année dem defal leen formation. ay sénégalais fii ci ay doomu Guédiawaye 80 personnes chaque année defal leen formation utal leen liggéey Japon chaque année ils vont renouveler ça ñi ngi xool nan lañ koy def fu mën koo gën a yokk ak ñoom je pense yooyu yëpp waxtaanee nañ ko fi je pense dinañ ci gën a yaatu parce que loolu foog ma ñëw plateau ñu gën cee waxtaan. benn problème léegi même seen projet tamit lampe yi lumière yi gars yi ñu ngi casté parce que nee nañ da ngeen koy installé mi ngi nice quoi kon ñëpp a ngi leer mais du yàgg 6 mois lampe yi di tàq di fay surtout nawet bii di ñëw lan la quoi. ay foo la wala da ngeen di guuxal gars yi wala. non je pense que ñun suñu lampe yi ñuy def majorité bi ci koñ yeeg yooyu je pense que yu ci bëri fayul mais dañoo gis ni sabotage bu bëri da ciy am boo xoolee li am poste unité 5 li amoon na fi golf fan yi yëpp je pense que mon frère Yadou Faye dégg noonu na ba wax si bi ñu ñëwaatee branché waat fii lii gis nañ ni lampe yi fa nekkoon yëpp mooy tàkk foog sénégalais ñu approprié wu ñu xam ni comme li may wax rek lu may Yacinema nit TV. foog nit ñi tabaxaat seen bopp ba pare bu ñu bëggee dëkk bi avancé. chinois yeeg japonais yeeg coréens ñoom ñëpp dañoo tabax seen bopp ba pare pour dëkk bi ñu mën ko tabax mais tant que demuñu foofu dëkk bi li ñuy def c'est zéro dañuy revenir à zéro actuellement ñu ngi ci phase 800 lampes yoo xam ne ñu ngi koy installé unité 3 unité 2 après dinañ ñëw unité 1 comme Fadia ainsi de suite mais nit ñee ñu ci war a jàppale. les gens nit ñi war a approprier ne ñoo ko moom du benn Badara Ndaw wala benn Khadija may ko parce que suba ñun dañ fi jóge ñeneen ñëwaat toog et je pense que état muy maire yi loolu yëpp continuité la di ci woo sénégalais yëpp di ci woo waa Guédiawaye yëpp di woo partenaires yi tamit di leen wax maire yi sont actuellement ouverts képp koo xam ne partenaire nga bëgg nga jàppale maire bëgg nga jàppale sa ko ñu ngi lay invité nga ñëw jàppale ñu incha allah ñu bokk àndandoo liggéey suñuy gox. Yacinema TV.